tàllal samay laaf yóbbu asamaan sama xol di dundu mel ni say lamp leeral sama ruux man su ma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne Ramadan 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 ya Habib. ay doo xaar ni nelaw yombul ci weeru koor gi man maa oto bu yàqoo yam damay këng-këngi rek waaye su ma xësee ba départ naa nga di may yee ngëj xanaa xamoo ni koor gi dafa tàng maa ngi bëgg a dee instant yi sori woon naa yàqalaat nga ma en sel wala ñu maa puus ba may tàkkaat di nelaw fan laa ji waaw am ma kàttan gu ma la ñu mu sa waaye mag moom am na lu mu ma xam boo léegi mu sa bàyyi lee nelaw ngëj jógal accu ko bokk ñu kan la waxuma kan la waay sam yaa màgg ci wala waaw xanaa ñëwati ngeen doom kii nu ma ko màtt kii bu mel nee na yaa ko màgg ci xottu daal man magum jëmm toll man da ngaa màtti xale nga yor say bëj meloon daal ni ma màtt la mi ngi nii maa ko ray dugal ko cell ma rek bu yaakaar ngay ñëw loo bëgg a wax foofu bi ngay màtt doomu jàmbur si tuur maa léegi si yéen wu ma de booy ci kuur moom rëy na rëy doomu jàmbur weeru ko nekk doomu jàmbur boo génnee loolu say nëb say nëb yow yow daal man ngay du ma am ndam yow kii nga màtt waaw comme que loolu ngeen wax nee ngeen maa ko màtt waaw yaa ko màtt waaw doo si génnee noonu nag na nga xam ne lu waay njaayee raxasoo rek dinaa ko naan kat dañ leen di jaay naan leen ay kii ngeen ay njaago xeexum njaago gi booba da nga ko nokk laajal ma ni njaago mi doon réew lu ba may fontoo fi aw yat laa ko nokk si bopp dem leen maa ngi leen di xaar xeexu njaago di jeex booba da ngaa mënul njaago dem leen laa xeexu njaago di jeex maa ngi ñëw léegi maa ngi dem maa ngi ñëwaat demal ñëw booba da ngaa ñuusul njaago boo ñuusee njaago rek mu jeex laa kii la mu doon xanaa moo di patuwaas yow yaa yebaate yow njaago yi ñëw na ñoo ñëw di de waaw dëggal nañ seen bopp nee na xeexu njaago du jeex waaw du jeex waaye da ngeen ko yàq li ngeen indi daa bëriwul kenn nit naa ko kenn ki baax na kenn ki lu man na ko muy ñu la wan katu mbaam ko yow ba ngay lekk mbaam ko da ngaa waroon di dagg si bun bi di yokk kii ndax waaye yooyu yëpp ko si diggante ko si diggante say benn loolu lépp ko si diggante yéen parce que ngaami woo ni pot xool mu mel ni ku jëm ci xel ko bi yow nag ngay def sa kab bi say benn nii bu ñëw Sénégal yow bu ñëw yow bu ñëw yow ma fi bu leen ko nit ñi mais xam nga ko nit ñi yabaati wu leen sax yéen daal yabaati wu leen yéen yéen dugg si man waaye da ngeen génn xoolal ci ñëpp tey xoolal ma ñëpp tey ñëpp tey ma am tey sama doom ndax am na ko baax amati téléphone ba yow balaa yem nag mais xam bu baax dafa ko nekk balaa yem yabaati bi bëgg a dee lam lam sumaya yeah lam ya lam lam sumaya lam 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 debar dal xanat debar dal xanat jamono ji mu tàngee man liggéeykat yi rek xanat dafa dal xanat kii per ndana te ndana na ñu ni woote yàlla de moo gën bu nit sax sama tur yi foo ko déggee man dama laa ci xale yi dama laa soxla woon sax waaw kon yegg si nga yéen ci jàmm bu baax maa ngi sant bu baax alhamdulilah ndax xam nga ni ay gën a yàlla jóge fële ci réew mu naan réew mu gën a waaw di ñëw fii di daanoo suñu doole dëgg la fi ñu nekkoon fii nag ci kër père boobu père Mbay moom xam nga ñu na feebar dafa amul fii Sénégal ñu ñëw fii nag moom mu daal di ñu wax ni mën a duleen mel ndax yéen da ngeen a xëy di dem
bu ngeen mën ngeen a indi ñu sunu sama xale yi feebaroon nga wàll isaabe ñu ñàkk suñu nekk lool ak koor gi nga xamante ni ndogu bu jotee du na amu pour ndaw waaw isaabe yi dañuy sax def comme ndonga daara di waxu ku ne di mën si ndaw ñu ne woon de bu nag gisee ñu wax waa yow ba xam yow da nga ñu mën a dimbali kii sax sama xarit la fan yi lépp ñëw moom déggu sax wolof bu baax a baax man maa ko yóbbaale xam nga yaa nga amuñu sax mbokk Père Mbaye moom moo def loolu moo leen génn moom Père Mbaye waaw def na lu ñaaw nekk fii ci koñ def na lu ñaaw a ñaaw ndax maanaam yéen man na maa wax ak yéen si ñaari fànn bi si njëkk mooy yéen li ngeen def dafa am solo ndax am na Sénégalais boo ko doon xarloo mat wala nga koy defarloo daal day bañ danaan amul xaalis loolu dëgg la pourtant yéen a ngi ciy liggéey bu si teral seen i waajur yor ci seen kër ba tax na loolu rek waroon na leen cee rus bañ leen a génne bi ci def mooy yéen Guinéen yi yéen susu yéen da ngeen am solo yéen ñun waa Sénégal amuñu garabu màdd dëgg la bu lekkee màdd li yéen a tax te gis nga màdd ni ko nit ñi bëggee Père Mbaye moom def na lu ñaaw a ñaaw ak jamono ji koor gi ni mettee man de sama sëñ Mountakha dafa wax loo xam ne si dafa am solo ndax dañuy feebar bi ku ci war a dee dañ ciy dee ku ci wër ca dee doo ci dee ba tax na man foofu laa basé wu ba nga xam ne si sama kër dama faa def néeg boo xam ne spécial maanaam pour gan ñi nga xam ne si dañ faa ñëw rek ba tax na li ngeen ma wax nii dama doon dem di si chef de village bi mais dama koy bàyyi damay ànd ak yéen ñu dem ba sama kër ma dalal leen ci jàmm ak salaam bu leen dem neex leen bu feebar bi dikkee lu mën a ñëw ñu bokk ndax li ngeen def am na solo non saa nañu moo sama seex lu wax rek moom si lay def dëgg la maa ngi fekk doom yoo xam ne ab duggee bu doon xëy di xarimat li amul ñeen fukki dërëm sax mu baax ak moom mais du ko def mën na ko yu bari du ko def Sénégal gëmul boppam dina mën ànd ak ñun ñaar kenn sax du ko nungu Sénégalais moo bañ liggéey yii moom jàpp na ni lii waru koo liggéey ndax ñoom si ndoxaan meeg yooyu danoo rëy danoo rëy mais xam naa naaj tax na leen yëkkal ga xam naa sax sama kii dafa xaw a ñaan yi bu nemee ko waaw bu demee nga kii woon dinaa la ko mën a ñëw waaw nan yëkkal ga waaw yow da nga baax sax loolu lii kon mi nga am ba léegi amul solo man damaa dem fu nekk lu nekk la ma koo daj dinaa li may def nii doon ma ko liggéey mooy réew